moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal wér-wér. tey nag ñu andil leen xam-xam bu yéeme lool ci wàllum seet nga xam ne lañ ciy sukkandiku ngir xam mbirum nit ki muy xam-xam bu yéeme lool muy ilmu ramlu xam-xamu tomb. waaye nag balaa ñu cee jël benn leçon dañuy ñëw tuuti rek ci ay laytaay maanaam xam li lan mooy cosaanal xam-xam bi ndax ñu bari dañ ciy sikk sàkka ba ñenn ñi jàpp ni mook ay tëni sax ñoo yam wala ay gisaane te sori na ko lool. muy xam-xam bu sell lool bàyyi ko ci yàlla suñu borom mu xamal ko nag ay yonente waaye nag ñu gën cee ràññe yonent yàlla Idris alayhi salaam nga xam ni ñu ko jaare ci Jibril alayhi salaam moo ko xamal nga xam wax nañu itam ci tafesu géej la ko fekk mu woo ko ci aw turam ne ko yaa Idris mu daal di jaaxle lool ne ko foo ma xamee lu jiitu maa yow ñuy xamante. Jibril alayhi salaam tontu ko ne ko xam-xam la bu ma yàlla xamal. daal ne ko ndax danga bëgg ma xamal la ko mu ne ko waaw. Jibril alayhi salaam daal di tomb ay tomb ci suuf xamal ko ba mu leer. wax nañu ni boobu jamono kayit amutoon ci niñ ko nettale ci ay téere ba mu ko xamale ba pare nag da ko wax ne ko léegi tombal nga laaj ana malaaka Jibril fan la nekk nii. mu daal di yéene moom yonent yàlla Idris alayhi salaam daal di laaj boroomam fan la Jibril alayhi salaam nekk nii ndax boroomam rek moo ko xam. yàlla daal di koy xamal ne Jibril alayhi salaam moo nekk di wax ak moom ci kàttanam moom yàlla. mu xam ne kon Jibril alayhi salaam nekkul ci ko asamaan mooy ki koy laaj ndax xam-xamu tomb dalay xamal nit ki ngay waxal dafa jege wala dafa sori maanaam distance bi dala koy wax. mu daal di koy xamal moom nabiyullah Idris ne ko yow mii may waxalkat yaay Jibril alayhi salaam mu ne ko dëgg la moom Jibril ne ko dëgg la man maay Jibril alayhi salaam. yàlla sunu borom moomu yónni ngir ma xamal la bii xam-xam ci melow doomu aadama waaw ndax yàlla bu dee yónni Jibril ci melow doomu aadama lay dikkee. ba mu ko xamale ba pare nag yonent yàlla Idris dafa dem ci aw nitam ne leen ndax bëggoo leen ma xamal leen xam-xam boo xam ne dangeen mën a xam mépp mbir ci li ngeen paase ak li ngeen di dund ak liy ñëw ci seen kanam. nitam ne ko kay mu daal di leen ko xamal boobu leen ko xamale ba noppi nag moom Jibril daal leen wax ne dama bëgg ngeen laajal ma ndax yàlla yónni na ab yonent ak su fekkee ne yónni na ab yonent ci kaw suuf nan la yonent bi tudd. nitam ñu daal di yéene tomb laaj yàlla seen borom yàlla xamal leen ni yónni na ab yonent te mu ngi tudd Idris alayhi salaam. nitam ñu daal di xam ne kon nag lii kat moom xam-xam bu wér la ñu daal di koy gëm topp ko. waaw wax nañu itam wàcc na ci ay yonente la ko jiitu moom yonent yàlla Idris alayhi salaam ginnaaw bi wàcc na ci Nuux alayhi salaam ak Daniel alayhi salaam. wax nañu tamit xam-xam la boo xam ni wàcc na ci juróom-ñaari yonent waaye nag xam-xamu mu'jiza la. wa qiila inna hada al ilmu a'jaazun li sab'ati min al anbiya al awwal aadama wa Si'sa wa Idris wa Luqman wa Shu'ayya wa Armiya wa Daniel alayhim salaam. am na tam ay lay ci alquran ak xadis ñu andi ci firnde ci alquran karim. firnde bi mooy aay bi di wax alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam suratul alaq ay 4. ilmu qalam huwa ilmu raml wa jaa fi tafsir qawlihi taala aw atharatin min ilmin suratul ahqaf ay 4 huwa ilmu al khatt alladi yaxuttu fi ramli wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam aw atharatin min ilmin qaala al khatt. dalil bi ci xadis mooy qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam
kaana nabiyun min al anbiya yaxuttu faman waafaqa xattuhu misla xattihi fada. nettal nañ ci ay téere ne laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ay yonent yu ko jiitu yàlla xamaloon na leen ko muy xam-xamu ramlu te muy xam-xamu tomb mu ne nag képp koo xam ne yàlla xamal na la comme ñoom ñu doon tombee nga koy defee comme ñoom nañ ko daa defee ci ragal yàlla ak maandu ak xam ci lu dul yokk ak wàññi ci dëppoo kon yàlla xamal na ko ci lenn ci xam-xam boobu. kon xam-xamu ramlu xam-xam la bu tedd bu sell ndax mu'jiza la ñu wàcce ko ci ay yonent ak ay yonent nag mooy def mu'jiza yonent nag mooy def mu'jiza te ay mbiram dañ ko koy waxyu. waaye nag bu leen fàtte ne al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi kat ñoo doon yonent yi. amal ulama wal awliya wa sulaha wa gayrihim ñoom dañ leen di ilham. qaala allahu taala innama yaxsha allah min ibadihi al ulama. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey